xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Amadou Sall di ak avocat bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal bokk ci pôle avocat wu Farba Ngom yi démb seen conférence de presse bi mu daan amal yëkkati woon nay kàddu daal di koy jëmale ci injustice bi nga xam ne moom la seen client bii di Farba Ngom daal di sibir ginnaaw ba ñuy nangu ñaari téléphones yi nga xam ne moom lañ daal di fekk ci néegam bi. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Amadou Sall ne seen client bii di Farba Ngom daal dinañu fuyate néegam bi daal di fay fekk téléphone am yi daal di koy denc lu tolloog 10 jours ba noppi soo koy daal di oo daal di koy auditionné te ne bañ koy auditionné benn avocat am teewu ko woon. nee nag enquêteurs yi ginnaaw bañ ooloo seen client bii di Farba Ngom dañ koo laajoon ngir mu daal di leen di jox code téléphone am yi. nee nag si li ni mel seen client bii di Farba Ngom dafa bañoon ba tëdd ci suuf te ne li ni mel yoonu réewu Sénégal moo ko daal di may waaye ne li ni mel teewul enquêteurs yi dem daal di utiliser seeni moyens dem daal di ibbi seen portable client bii di Farba Ngom te ne li ni mel yoonu réewu Sénégal da koy daal di tere waaye tamit ne ba ñuy déglu seen client bii di Farba Ngom ñoom ay avocat am teewuñ ko woon. nee nag ci injustice ci base boobee lañ bëgg a daal di téye kii di Farba Ngom daal di muri malaanu kiiraayam bi ba noppi bëgg a jëlaat yeneen daal di koy teg ci ndoddam te ne yoon kenn du ko jëkk daal di jalgati ba noppi bu koo jëfandikoo waat ngir daal di koy amal. ne lu leer ba am moom mooy que ne seen client bii di Farba Ngom dañ koo tooñaat ñaareelu yoonam jëmale ko ci luñ bëgg a daal di muuriwaat malaanu kiiraayam bi ci réew mii di Sénégal. kàddu yi ni mel la kii di Amadou Sall di avocat wu Farba Ngom daal di fësal jëmale ko ci luñ bëgg a daal di lever immunité parlementaire client bii di Farba Ngom. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.